réunion lu ñu woote la pour daje pour waxtaan responsable département bi yëpp am na responsable yoo xam ne tey ci midi lañ leen convoqué ku mel ni man pendant ce temps là ñoom ñi am doole ñi am xaalis ñi am moyen ñi yor appareil de l'État ñoom mobiliser nañ plus de 500 personnes ci salle bi seen i militants seen i xarit seen i sympathisants pour que mission bi bu demee ne président lépp gonga fekk dañuy nax président ñii lañ defoon ci local yi ba ñàkk ñii lañ nar a defaat ci législative bi nax damay ne man respecté naa mission bi respecté naa Cheikh Kanté respecté naa président Macky Sall mais mission kenn du ko defee nii mission da ngay déglu ku nekk waxtaan ak ku nekk les militants par militant commune par commune ñi door a def maillage dans le département mais lii ab meeting la du ab waxtaanu politique parce que tey am na ñu nekk ci salle bi faruñu APR faruñu Benno Bokk Yaakaar on ne sait pas qui est là on ne sait pas qui nous écoute on ne sait pas qui sont là on est y a que des gens y a que des militants qui sont y a que la mobilisation qui est dans la salle moi Omar Sow en tout cas je respecte les envoyés spéciaux du président je respecte le président mais moi et mes camarades duñu assister lii nii duñu continuer débat bi te duñ ci wax dara Macky président nag moom partem moom mun a dénk ku nekk ko neex mais nag yoon bu jotee bu ñu kontaanul ñu taxaw ñu ne kontaanuñ en tout cas man Omar Sow ak ñi mu ñu àndal position bu ñu taxoon démb ak barki dem pour xeex APR mun a rëcc APR mun a am ndam APR mun a juboo APR mun a gagné ci loolu lañ nekk wante jël ay nit fay ay nit di leen manipuler ab salle boo xam ne dañuy wax ot la ñu gëm ça veut dire gëmatuñu Macky Sall ot la ñu gëm y a deux tey ñaari division moo am ci Yeumbeul Sud les Hétis et les Makis nous nag nous restons des Makis convaincus ñun Macky Sall lañ gëm gëmuñu kenn ku dul Macky Sall léegi nag bu nekkee moom mooy seetaan ne jox ay nit moyen jox ko yat mu ñuy dóor amul problème dinañ ko muñ ndaxte ñun bu ñuy ànd ak moom boobu poste amagul bu ñuy ànd ak moom boobu opposition lañ nekk te dinañ continuer di ànd ak moom. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral